koo xam ne foo ko fekk nañ ci téléphone am di manipuler di jigéentu rek. yow booy càggante rek. nu may def ba du ma manipuler ataaya boo xam ne 2 heures ba léegi yaa ngi ataaya. gaawal waaye dama yàkkamti. mais bu la tollee noonu nga ñëw def ko mënoo bàyyi gaaw si su booy. ataayaar rek yow it. sa fuural bi sax dafa dog. booy dañuy ciy booy. moom la. kañ nga ñëw. léegi laa ñëw dama jotee ma fii ataaya bu naqari bi. waaw soo ñëwee doo ma woo. waaw maa ngi ñëw. ataaya moo tax nga ñëw woo. mu fi téye de. yow Rose yow sa kër sa fan la nekk. salaam. am na yoo xamante ni bu la ko sa diine maye sa ngor war na la koo xañ rawatina bi la ko sa diine maye mais yow nga toog fii di uufante mais ki nekku sa jëkkër. mais man loolu lay ñaan. booy s'il te plaît sa seenu jalousie yi teg ko fële. dégg nga kii même bu nekkee sama copine rakk la ci man te ñaan naa yàlla mu nekk sama jabar kii j'ai de très nobles intentions envers moom kon nag sa xel mën na dal kii li may ñëw fii moo gën mu ñëw sama kër dama seet xanaa sa xel war na mën a dal maa ngi nii moo ngi nii kay dalal sa xel yow tamit. mais lii xam nga ne bokkul ci respect. booy respect en tant que man grand frère am ma toog muy kottante sama kanam. manque de respect amul da fàtte xaju fi man ak yow barki démb fii nañ toog ci néeg bi bu fu ma mi ñëwee lan nga def yow li woo ma fi ma génn dem bi ma ñëwaatee fekk la ngeen ñaar ngeen tëj ci biir néeg bi néeg bi tëjoo ko benn tëj de ñaar pour sécurité te li ngeen doon def ci biir néeg bi nag xam nga. Babacar. maanaam da nga lay wax. booy loolu waxoo ma ko woon léegi da ngay woy endo booy gis nga boo jugee sa sikki mu arabisant bi ngay jaay sérieux fekk yaa fi gën a caga nga yow. baax na fi te bii tam bari na dañoo noppi rek. aaral noonu xool naa ba xool mais ku réew nga te yowaate. ki ko seet nu mu tudd sax. ñu ànd yëpp xamoon damaa réew. yow man en tant que sa grand frère nga toog fii di ma sosal. oui. sa wax yi ngay wax tegoo ko fenn. sosalu la dara dégg naa benn gab tur mag moo fi ñëw xam nga. man mi xaritu na fi mbaay bi te mu njool dañ koy wax osé. ah mooy xale bu gudd bi rek. muy ñëw ci kër gi heure bu ñëwee ñoom ñaan tëj ci biir néeg bi amul tëbal nag. na fi mbay. ma kaa faa am na fi woo ko. yow si ñoom seef baadoo la mooy lan yow nan laa mën a nekkee ci dus bi di sang nga topp ma na fi mbay gu dul jeex mbaa jàmm la. woote bi kenn warul la ko ku dul Rose. waaye xamoo ni ku nekk ci dus tamit du wax yow si ñoom comme ku jàngul sama papa dalaa jàngal alxuraan jàngal ni ko lan mooy lii. lan nga jotee teg Rose. Rose fii la toog di uufante ak Habib may wax mu may ñàkkee kees wax ba wër ma. vraiment daal Junior réellement est-ce que ñoo bokk ndey bokk non li ñuy waxtaan rek si ñoom ñu waxtaan rek topp ma la daal billahi wallahi topp ma la Junior Rose muy uufante moo tax nga topp ma ci dus bi di ma nodd ne allahu akbar ca jàkka ja Junior lan la yow xam nga ni Rose ku ne ci kër gi moo la gën a rek looy seq ak Rose ay yaami mag maami la ba mu lay dépassé bu doon sëy na bu du la ko def bu doon man mii seen mag du ma la ko def Habib sa copain la doo ko xëcc ba ci ruq nga wax ak moom mais yow xam nga ni Rose boo ko woowee ci loo ko woo ci kanamu Habib mu topp xalu Rose daa bàyyi kenn Rose nga xam ne fan yii dégg naa maire bii nii bàjjenu gox bi ci koñ bi watal la abbi bi ni ci koñ bi àkk ji na ko imam ba dem na ne ko li ngay noddoo di noonu Rose Kumba ah kii dem ba tribunal naan monsieur le juge est-ce que ni nga àttee noonu la yow Rose ngay àkkanteel. mais daal comme que yaay suñu mag di taaw ci kër gi dama bëgg nga wax ak moom kottanteem yeeg raayamteem yi ci biir kër gi mu arrêté ko. Rose mu mel sama yaay la danaa wax ak moom de wasloo ci àq waaye xam naa ne ñetti pepp yi ma dese dana ko xus tegal ma ko fii ci dëkk nga rey mais nga def sa devoir rek moo gën. soxna Aji su ma ñëw fi tey de ñëw jaam ak salaam la ndax yaakaar naa ne ëmpale woone bi ñuy tàggoo mën a yow léegi mu def fukki at boobu ba léegi nag gisante wuñu waxtaanuñu ba léegi xale yi léegi ay mag lañu naam boobu ba léegi nag maa ngi Gàmbi nekk fa di fa liggéey nekk ci li ma nekk
alhamdulilah sant naa yàlla bu baax ñàkkuma dara yor naa fa ay compagnie yor naa fa ay essencerie ak ci yu bari maa ngi ciy yëngu waaye li tax tey jii ma gën a ñëwaat damaa gis ne jigéen bu tàggoo ak boroom këram su amul jëkkër rek foo te ma jàpp ne foo waratul ci sa diggante yow mii ndax xamal ne am nga ay njaboot yu sew am nga ay njaboot yu mag tamit ba looloo waral tey jii ma bëggoon ñëw waxtaan ak yow fu ñu delloowaat diggante bi ndax suñu doom yi képp ku ciy sëyi tey maa ngi ci takk jabar tamit man maay teew rafet na lool nag ci ñoom suma papa ngi nii suma yaay ngi nii loolu moom sumay tànk tey. jërëjëf Seck waaye Seck bul fàtte ni sama diggante ak yow mbëggeel ma su ci am waaw sama papa moo ma la forcé woon ci lan takkal naa la sagar diw takkal naa la sagar diw ba ñu dëggal ko waaye yow xam nga ne sama diggante ak yow mbëggeel ma su ci am waaw. soxna Aci yaakaar naa ne foo moo nekk ci sa bopp waaye xamal ne sama teewaay yépp bëgg def lu baax la rek waaye jigéen tuuma ma bëgg na nga bàyyi sa xel bu baax ci lii ngay tontu ñi ak lii nga bëgg a def ndax nag bëgguma benn yoon ëllëg ngay rëccu lii walla sa doom yi di la fekk ci lu leen neexut ñoom. Seck mag du foo rawatina borom bi jaabu toll ni yow nga ne pour lan nga jëlaat ma man sëyuma sëyluwuma waaw gis nga nag sa doom yi allah kulli xal kenn mënul fexe ba doo doon seen baay te kuñ ciy maye ku ne yaay teew maye leen loolu dara du ko dindi. baax na te ci sa biir wax dégg naa nga ne jeexaloo dara Gàmbi gee nga ne am nga fa lu ne gaañ waaye ay kilomètres moo séparé Gambie ak Sénégal jarul nga yàq say tànk di ñëw comme jéeg jàng fa man nag moom sëyuma xale nag ñu ngi seen néeg bu dee ñoom nga soxla woon booy dem nga nuyu ma waa kër ga. baax na jërëjëf dégg naa sa wax ak njula rek moo taxoon ma dikkaat tey jii jàkkaarloog yow comme que noonu nga ko gisee nag dégg naa sa wax. waaw jatu sa tour bi moom xam naa ngoon maa bi laay ñëw ndax xam nga wax sunu waasi bag yee chaque 2 mois dañuy am tour te mami joonu moo aye waaw maa ngi lay bàyyi dafa am kuy fëgg entrez. salaamaaleykum. aleykum salaam. maa ngi def. maa ngi fi rek. yaa ngi si jàmm. maa ngi sant alhamdulilah. na ko ñes ba ma booleeg yow. ah d' accord naka yow la doon wax. waaw. ah dëgg la kay naka waa kër ga. ñii fa ñu si mbaa yéen a ngi si jàmm. alhamdulilah. ah yow moom ñaata ngay bindoo. man 60. 60 000. ak fi réew mi toll. ah Sénégal gu toj gii. ah 60 000 moom aw ma ko wax dëgg neex yàlla. 60 000. ah bu ma nee la 60 000 moom bu weer deewee may lay làkki daar wax dëgg neex yàlla moom 60 000 aw ma ko. waaw léegi def ko 40. ah waa baax na man daal 40 000 laa am. 40 000 daal boo mënee ba subaa nga xëy si. waa liggéey bi dana lan la. ah xanaa liggéey kër togg raxas bale ba bomb na karo yi ba mu set ndax xam nga ne kër gu am karo moom danga koy bomb ba mu set. waaw baax na amul problème. ah léegi kañ ngay xëy si.
suba dinaa ñëw incha allah. waaw d'accord incha allah 8h. na la fi fekk nag. amul problème. te xam nga nag lu ma bëgg ci jànk boo fi ñëwee loo gis ne miig loo dégg ne miig gumba tëx luum boo ko defee rek moom ñu mën a nekk. maman man nettali indi ma fi de liggéey daan sama doole moo ma fi indi. ah kon baax na loolu de boo ko defee rek moom. jàmm na ñooy ay dem. waa kay nuyu ma waa kër ga ba suba ak jàmm nga teel a ñëw. mu naan 60 000 ak réew mi fi mu toll toj ba nga ne ma lii lan la ah waxal leneen. waaw mami aussi nga ne lan la yàgg frère. ne fi sa frère bi daal l'autre jour. sama téléphone la wuyu yow xam nga sama nijaay bi Tons waa. saa yu ma woowee gel boy wala chéri koko la may wax ndax ni jabaram tudd ma mi. ok. Junior tombé si rek ne ma traité ma du n'importe quoi ne ma damay farantu ma expliqué ba sonn Junior faalewu ma gis nga depuis xoolal ñaata appel ii damaa woote ba sonn coupé direct la may def bañ ne duma faale. ah xam nga ni loolu maa ko yëgul woon xam nga ni man maa ko yëgul woon. lii da la ma def. su ma ko yëgoon faju na bu yàgg. xam naa yëgoo ko. mais xoolal dalal rek góor yëpp a fiir rawatina ñun suñu famille moom ni góor ñi mel maara di taali mais t'inquiète man su ma fekkee fii naa ko réglé maag Junior xamante nañu. kii dafa tàng de. dina dal bàyyi ko man Junior kala Seynabou demal nga woon ma ko nekk wil na fi mbay mi ngi néegu Rose. frère gis nga ma de man de maa ngi sa néegu xarit dof mi pele ñaala xam naa bu yëgoon ni maa ngi fii tàkk na bu yàgg Rose di dof doy waar loolu de fu ñu toppee rek. ana Habib ñëw fi tey. Habib non tey ñëwul. ah ok c'est bien sama xarit xam nga yow nag moom sama frère nga waaye sama xarit nga. dégg nga. te en général ay tofu mën nañ ñay seexandoo lañ parce que duñu magante dara. sama tofu nga sama rakk nga sama xarit nga ku ma respecté nga. lu sama papa jur gis nga maa yow ci gën a nduróo. waaw gis nga loolu. maa sa jàmm kumba seen lañ ngëli Fatima jooja borom ngaay. wallaay. Birama na te yàlla borom ñetti Birama yi xam nga yow yaa ci gën a nduróo ak sama maam Badara Mbaye Kab. waaw gis nga. surtout Badara Mbaye Kab yi waa lii laa bëgg di ree. oui loolu. waa frère. xam nga mami Osé mii day sama xarit. sama genn wàll. moom léegi lu ma wax. oui. nee na ça fait une semaine. daf lay woo. doo ko nangoo jël. danga koy raccroché. et pourquoi. farantu gu metti heure bu téléphone am sonné bu ma ko décroché góor mooy woote mais lu rafet na ñaata jigéen nga gis ñu topp sama ginnaaw te nga am ci lu la leer nañ bari di la jëndal ay sëba wallaay mbay. di la jëndal saak wallaay di mbay. la seen jëndal jeesneer wallaay mbay. ngir sama jëmm dëgg la. waaye tamit ma dëdd loolu yépp ngir sa jëmm jàpp sa copine bi dëgg la. mais loolu daf ko war a xam kon wallaay mbay dëgg la. dëgg la. man nag dama sonn te am na yoo xamante ni man taluma ko dëgg la mbay. loolu daal moo taxoon man daal bu bëggee suñu relation neex na wàññi appel ma góor yi muy wantanteel dara neexuma ci frère. waa xaj bul di gaaw a bàyyi parce que damay bañ ngay juum te man mii sama néew ma du ma def erreur waaye du gaaw c'est parce que xam nga ndax lan tey lu baax la te nit dangay fexe dëkk ngor màggee jàmm gën gimmee gore boo ko defee rek doo xaw a réer tuuti yow xam nga ni man du ma dugg ci lu ñàkk fayda kii dafa am ñaari tonton kenn ki mi ngi tudd Mame Thierno Dieng tubaab jalaaw kenn ki mooy Assane Fall global texte
ñoom ñaar ñëpp am nañu jabar wante ñoo gi yaayam ñoo bokk ndey ak baay maam Thierno jabaram mi ngi tudd Mami xam nga kii ñun ñoo yàq turam naan ko Osé léegi li jabaru maam Thierno tudd Mami moo tax mu koy wax Séeri Koko keneen ki ngay wax tamit ñaar nit rek ko koy woo parce que man ak kii umpante wuñ dara Assane Fall ñëpp la lakkal man nii nee na mooy sam papa waaye lu ne la may woowee loolu kese la leneen xew. mais man lan moo tax waxuma loolu yëpp leeral ma ko. mais boo tàngee frère bu la mën a wax dara yow tamit yaa xayti yaa waroon na dal frère da nga nar a jël sama tàngaayu papa bi sa papa ni mu tuutee woon noonu la tàngee du noonu sama papa nga noonu di lëmbe Gàmbi rek ku mu dóor contre jàll ca keneen xam nga loolu dafa xaw a kéemaane dafa xaw a yéeme bul jël tàngaayu sama papa gisoo man bu fi ñëwee ay jàllaabe laay defar yooyu parce que xam nga jikkoom kii li nga wax dëgg la de jigéen ñiy topp ci yow ni soq bu tuuru waaye sama xarit bi li ko topp comme suuf xam naa ci dara ay boroomi daraja mu wan leen ginnaaw ndax sa jëmm ji te bu dul dara mbay mu si jama nangoo doon ay jaam ay géwal lañu géwal du doon jaam te bu dul dara ay mbokkam bëgg koo may cousin bu nekk États-Unis Cheikh Sarr mu bañ mais junior la lu nekk daj na ko seen kër ndax sa jëmm ji lu mu mën a def toogal moo waxtaan lu la waxtaan seddale mayul leneen du la ko may loolu laa la jàngal man mbay mami jógal baaru jógal